أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين yàlla dimbalee ba nu daje fii ak li fi xew lépp ak li fi daje lépp ku fi teew war ngaa góorgóorlu ba booy dem am loo yóbbaale ñëw nag ci barab bu mel nii war a yóbbaale ay yiw war a taataan mu war a fees dell nga mujj nag ba ko fi yóbbaale woo dara loolu dara jaru kon noo ngi leen koy ñaan te it l'islam bi jigéen ñi dañ ci am doole l'islam bi taxawaay bi fu mu àgg rek jigéen ca la mbaa jigéen a ko fa yóbbu kon bu benn jigéen doon yaafus nag mooy daje ci lu mel nii yaakaar ne dañ fa ñëwoon ngir xawaare war a ñëw fi ngir waxtaan loolu nag ku ne mën na koo muñ nag ba ñibbi wax dëgg yàlla guddi gi yàggul noo ngi leen koy ñaan ngir jëmmi yonent bi leen ko ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ay saliw Seex Saliw Mbàkke timal ta jox anda kudul jënd doomu Bamba Saliw Mbàkke timal ta jox guru jaalu la ila sal fekk na baay doomu Bamba alhamdulillah
nu sant Yàlla Sëriñ Saliou Mbacké amma illa ko Yàlla bon moo ko taxaw ca kaw màggal Sëriñ Saliou ku màggal Sëriñ Saliou Yàlla nga fekke déwén ci barke Sëriñ alhamdulillah Sëriñ Saliou Mbacké amma illa ko Yàlla bon moo sa taxaw ci xit may ci ko xatul Sëriñ Saliou ko joxe ren Yàlla nga joxe déwén alhamdulillah Sëriñ Saliou Mbacké amma illa bil alamin Cheikh Saliou amma illa ci tay waral li balen dul je ma ngi sant ci tay waral li balen dul ci jam ñi Cheikh Saliou ya ne xanda tane ko denda man ñi ma anda ne sam di Cheikh Saliou ya ne ku sopp Baye Sall Mbacké defal ni sa loxo nu màggal Serigne Saliou Cheikh Saliou ya ne xanda tane ko denda man ñi ma anda ne sam di Cheikh Saliou ya ne Serigne bu mag bi ci jumaa ju mag ji ci magal gu mag gi Serigne Cheikh Ibra Fall yaa ma tànn yaa ma tànn bang ñi ma ànd sant Sëriñ Saliou yaa ma tànn ku sopp Sëñ Mbay Falloo defal ni sa loxo nu magal Cheikh Ibra Fall diggantu sukore ila asakore Allah dagore sal fisana sukore ila sukore Allah Cheikhul Khadim neena yanno sukore ila asakore ala sukore sal fisana sukore ila sukore Allah ku sopp Serigne Bamba loxo ca kaw la sukore ila sukore ala sukore sal fisana ila sukore Allah sukore ku bëgg Serigne Bamba loxo ca kaw la yanno xandi daay di mal aw daay salbe aw daay daay kuy Baay Faal defal ni ki la ngeen xambe Bamba jërëjëf Seydou Diaw awda salbe awda ida alalu qalbi daay di qalbi awda Allah ji fallu baax moo sañ ci ndim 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 fallu baax ku bëgg Serigne Fallou defal ni moo sañ ci ndim fallu baax Fallou di def di fallu baax ka ko reer bu dim di la allarina ku bëgg Serigne Fallou di taxaw ko Serigne Fallou Serigne Fallou baax moo sañ ci ndim moo sañ ci ndim moo sañ ci ndim moo sañ ci ndim Serigne Fallou di def di ka ko reer bu dim di Baay ben dalas baay ben ana soppay Serigne Fallou la ca kaw moo sañ ci ndim moo sañ ci ndim moo sañ ci ndim Serigne Fallou di def di ka ko reer bu dim di moo sañ ci ndim baay ben dalas baay ben ana soppay Serigne Fallou la ca kaw jumaa ji ñoo ngi siyaare mbooloo mépp di siyaare kilifa yi ni fi fekk te ñaan kenn ku ne sa bëgg yàlla na ko yàlla defal ni nga ko bëggee ci daraja xasida yi di siyaare bu baax Serigne Khadim Tine mu baax mi ñoo ngi jël siyaaru jataay bépp jox ko moom mu joxoon na ko kenn ku ne li nga ci war a am mu joxoon na ko li ko sabab mooy bu ñu demee ba xamanteeg sëñ Malick kër baayam lañ ko xamee te kër boo ci di dugg daa am bunt sunu buntu ci sëñ Malick mooy sëñ Góorate
jërëjëf sëy jërëjëf suñu dund ci sëñ Malick mooy sëñ Góora Tine ndax sëñ Góora moo nu joxoñoon sëñ Malick wax mu wax ju rëy ci jëmmam boobee ba fi tey nu di ko xoolee bët boobu sëñ Góora waxoon ci moom rek kon nag bu yàlla dogalee doomam toog nii toog a jotaay bi sëñ Góora buñ dee siyaare sëñ Malick jaar ko ci keneen ku mu mën a doon rek danoo wor ci moom bi rek lañ ko war a jaarale mu dem ci gun ñëpp ak say naaw li nga yéenee jëfal sëñ Touba Serigne Saliou am yéenee jëfal ko sëñ Touba sëñ Cheikh Saliou am yéenee jëfal ko sa way jur wa yàlla la yàlla kattanal ba nga def ci lu faw ko njort ba mu ànd ak wér ànd ak taw ci daraja xasida yi amiin yaa rabbal jara waaye yi nga te waaye nga te mala te mala te mu napp ne sa Allah yow la yàlla jox baal jara waaye yi nga te waaye nga te mala nga te mala te mu napp ne sa Allah yow la yàlla jox baal man bu defoon su ko bu cuune doon woon ki ne woodo wala doon xajuna ci lu ne soxna jaara la nu wala maam mos na julli te jàpp mos na julli te wéru door a xëy sa ban tuubal adi war karam buuba mos na julli te jàpp mos na julli te wéru door a xëy sa ban tuubal adi war karam maam jara mos na julli te jàpp mos na julli te wéru door a xëy sa ban tuubal adi war karam buuba mos na julli te jàpp mos na julli te soxna Anta Njaay mbokkam tala anta mam aram mi ji ay dëkkandoo mi ji ay jekki jigéen ay maam soxna Anta Njaay mbokkam tala anta mam aram loolu waraloon borom gaawaan ay rakki Bamba di jaama jaam sa il la jaam baatin ma waral mu deb xaadam loolu waraloon borom gaawaan ay rakki Bamba di jaama jaam sa il la jaam baatin ma waral Mbay Fallou Njaay jam sa il la jam baatin waral mu deb xaadam jam sa il la jam baatin ku sopp Cheikh Abdou Razak Njaay jam sa il la jam baatin waral mu deb xaadam ci Malick lu mu leen ñaanal seen aajo faju barke borom Touba Mbakke sëñ bi wax na lu ma dégg teg ci ni moom Serigne Saliou waaw ndeysaan waaw dégg nga wax nee na sëñ Góora nee na ku ne xam na ni Serigne Góora Tine moom Serigne Saliou ko defar waaye nee na moom moo tibb ci Serigne Saliou li ko neex jox sëñ Malick loolu nag am na kon joxu dara ba noppi mu la jël nit ñëpp ku mu joxul dara yorul dara ba noppi la jël nit ñëpp kon ki yor dara kay bu boolee yar ni ak modeste ak bëgg lu baax yàlla na nga gudd fan te wér yàlla bàyyi la ak soxna su Njaay nii ngeen nekk nii yii ñaar di nekk nii rek di màgget am téeméeri at yu teg waaw waaw yi wax leen amiin wax leen amiin waay ashakiri rahimi zil azmani man amara al mun'ama bi shukuri subhanahu min rafi'in shakuri alhamdulillahi allazi hibada amara bil imani wal ibada summa salatullahi wassalamu ala allazi bihi jala zalamu muhammadin wa alihi al akhyar wa sahbihi an-najina min akhyar وبعد إخوة الإيمان نعيكم بأفضل التحية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoo ngi leen di ziyaare ñoo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi guddi gu mag gi ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér noo ngi koy ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba ak mboolem njabootu l'islam moo tax Baye Malick nga dégg Serigne Touba naan alhamdulillahi mujibisil xadar man xassana fallan bi laylatil xadar
yàlla ñu jaglelee ci ngëneelam ñi laylatul xadar sëñ Adama lan mooy laylatul xadar yi mooy guddi gi nga xam ni boo ko dundalee mel nga ni ku jaamu yàlla lu gën sax junni weer mooy 83 ans guddi gi gën na jaamu yàlla 83 ans yu ñu nangu xayrun min alfi shahri waxtu wii nga koy dundal malaaka yaa ngi wàcc ci kaw suuf ànd ak Jibril di indi xéewal yi sunu borom jàmm ak mucc rek ci nekk ba fajar gi màggaay baa taxoon nga dégg Serigne Touba naan yaa rabbana bi fadli azal yawmi aslih umuri wa umura xawmi yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb guddi gi na nga yéwénal samay mbir ak mbirum sama ñoñ màgg bee taxoon nga dégg Serigne Touba naan yaa rabbana bi fadli azihi laylati fastur maay bi wasma xawlati yàlla maa ngi lay ñaan ci darajey guddi gi ngëneelu guddi gi nga suturaal ma samay ayib te nangu samay ñaan coow li bëri na ci bay bekaay bu divergence doctrinale amee borom xam-xam yi juyoo ci ay masala ak bis nañu laaj Serigne Touba sa turandoo Serigne Touba nee na sama xam-xam ci yàlla lay jóge ilmi yaji'u min alimin lil jinaan wa saddadal xawla wa nawwaral janaan Serigne Touba nee na yàlla jox na mu xam-xam ñi fi njëkk ak xam-xamu ñi mujjee ñëw li yaquudu ilma man taxaddamu wa man taaxaru wa tabdul xidamu Serigne Touba nee na yàlla jox na ma xam-xam boo xam ne ku dul moom gisu ko li yaquudu llahu ilman lam yura ni xayri i wa min siwaahu lan yura ñu ne guddi gi kumpa la moo tax ñu koy lambatu Sëñ Touba ne yàllaa ma xamal kumpa alamtanil xayba hatta sirtu muntabihan antal alimu lazi alamta yàllaahu Serigne Touba fekk na ñu koy màggal ci bis yu wuute Serigne Touba ni ñu guddi gi gën junni weer buy nekk ci semaine bi day nekk guddik samgu bis yi muy guddik àjjuma ñu ni Sëñ Touba mu ni saa su nekk day tool bu leen ko lambatu gee waral am ñoo xam ne dañuy dundal fukki guddi yu mujj yi Serigne Touba ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy dundal te at moomu dajuñu laylatul xadar ndax laylatul xadar fukki guddi ak juróom yu mujj yi la mooy noonu mu ñu ko tënkalee laka zunniyatun saakun rayaz haka jun jukatun saakun mayaz ren laylatul xadar fii laylatul xaqi la weer wi daa feeñ guddik talaata nga am benn fanu talaata laylatul xadar doon guddik ñaar fukk ak juróom yàlla nañ ko yàgg a fekke ci la alxuraan wàcc inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna anzalnahu fi laylatil xadri guddi la guñu barkel kon fii laylatin mubaraka alxuraan nag Serigne Touba nee na folli na téere yi fi nekkoon te alxuraan beneen téere dootu ko folli kitaabuhu kullu kitaabin nasaxa wa innahu bi xayri i lan yunsaxa alxuraan Serigne Touba nee na boo bëggee jub del jàng alxuraan ndax mooy njub mooy yoon wi ñuy jaar wa jub wax wal uda wa siratul mustaqim lana fa kullu man aafahu laaxa shaxawati Sëñ Touba ne ku lank wan alxuraan ginnaaw kooku dana texee di téere bii di alxuraan Serigne Touba nee na mooy faj bépp jàngoro wa shifa li ahli daayi kullihimi yun ji zawin aqli min xayyin wa afati téere bi wàcc ci guddi gii di alxuraan Serigne Touba nee na ku bëgg a jege yàlla na koy jàng te bu mu ko fàtte fa man arada al xurba min mawlaahu fal yaqra il quran laa yansaahu téere bi wàcc di guddi ci guddi gii di alxuraan Serigne Touba nee na wax naa man Sëñ Touba ni ku bëgg ngërëmal yàlla na sax ci jàng alxuraan xultu fa man yurid rida rahmaani fal yusbitan tadabbur alqurani téere bi wàcc ci guddi gii di alxuraan Serigne Touba nee na ñi koy jàng mbégte la ñuy takkool te mucc nañ ci lor ni xayri xaari il kitaabu dararu walillazi yaddu tadoomul basharu ñu ni Sëñ Touba yow noo demee téere bi
téere bi wàcc ci guddi gi noo demee ak moom Serigne Touba ni téere bee ñëw ci yàlla sàkku fa ànd ak man te bu ñu tàkkalikoo ñaar ji nit ñee leen yi sàkku ñaar yooyu ñoo sàkku Sëñ Touba muy alxuraan ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba nee na raamal kitaabu kawnu may bila tafarruqin wa umri xat xubila alxuraan sàkku na ci yàlla ànd ak man te bu ñu tàkkaliko Baay Gora Diouf Sëriñ Tuuba nee na alxuraan bi ma koy mokkal wàccagul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hafistu ma anzalahul jalilu xabla nuzuli ma tartili sa turandoo Sëriñ Tuuba nee na alxuraan yàllaa ma ko jàngal yàllaa ma jàngal niñ koy firi la xana ni tafsira wa taawila muxnin la daya xalada tanwila bokkut ak la xana ni taawila wa tafsira rabbil lazi yassara lil asira Baay Gora Sëriñ Tuuba nee na alxuraan yàllaa ma ko moom loo far maa ko moom malakani alqur'ana baaxin anzala bi jaa iraaxi li yusafi nuzala bokkut ak malakani alqur'ana muxnin anzala wa kullu man raama azaya azala bokkut ak malakani alqur'ana tamdikan yaduum anni lahu xillun wa ibun wa xadim bokkut ak malakani alqur'ana tamdikan yaduum wa maliki jaalani la ol xadim bokkut ak malakani alqur'ana tamdikan yaduum wa indaka anni bi xayra xadim bokkut ak malakani alqur'ana wal uluma nafaxta bil jahula wal alima bokkut ak yaxuudil xuraanu xawdan lam yakun li xayri ya dëhra wa xaadil yakun dama ko yàlla joxee joxaale na ma kun fa yakun Sëñ Tuubaa nee na yàlla teg na ko sama loxo wajal kitaabaka may ay su akun yaa waahiban wahabti lii kun fa yakun bokkut ak yaxuudu lii kun fa yakunu minka suuli bi am nin xadra ditu anka bokkut ak yaxuudu lii kun fa yakunu ma urid walay seen wuni cheytaanun marid bokkut ak yaxuudu lii kun fa yakunu aji minka bi laa ixdin wala teeji bokkut ak wahab li yel yowma bii kun fa yakun fi dafi wal jalbi wa tayyibali sukun Sëriñ Tuubaa nee na yaa xayra zikrin xat jama xayral ulumi wa xamaa li yey daaya wa mana min yaza tawahumi Sëñ Tuubaa nee na xamul alxuraan moo ma dajaleen mbooleem xam-xam yi li ci gën xayral ulumi lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain ixwata al imani wal irada ayuha almuslimun walmuslimat nurahibu bikum wa nusallimu alaykum bi tahiyatil islamiyya wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yu tedd yi fi daje yépp mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñoo ngi boole ñépp nuyoo bi gën a rafet ci jullit te làmboo jàmm ak yiw di ko ñaanal mbooloo mi fi daje yépp di jiital ci kàddu yi sant borom bi subhaanahu wa taala moom mi yayoo xeetu cant yépp di ñaan mu julli te sërmal ci sangu mbindéef yépp sayyiduna wa mawlana muhammad di ko ñaanal bu baax jëwrinam ja liggéeykatam ba asnaal xadim di sunu wéeruwaay di sunu buntu ci yanant bi di mawlana cheikhul xadim di ñaanal jëwrinam ji jiite murit yépp di sëriñ muhammadinil muntaqa alxalifatul am li tariqatil muridiya yàlla na ko borom bi yàggal lool ci sunu kanam te dolli ko kàttan ak wér. Malick li may indi fii mbokk la te ñu bari xamuñu ko kii sama mbokk la ndax magam ak sama mag ñoo sëy ba am njaboot waaw noonu la yàlla dogal magam di Saada Diallo ak sama mag di Fatim Sall ñoo sëy ba am doom jàng France kon ñoom famille lañu formé man ak moom muy nit ku baax ba ma fii ñëw du tay nag waaw booba yàgg na du tay de waaw xam naa li koy manqué fanweeri at du bari waaw booba du fii du tay Liberté 6 la woon fële muy nit ku baax kon kër gi dama fee bokk
waaye li am solo wax nañu ko mooy tey guddi gi mooy guddi gi alquran wàcce woon. guddi nag bu ci alquran wàccee te alquran sëriñ bi am ci lu ci kenn amul waaw loolu la yàlla dogal sëñ Tuubaa li mu am ci alquran mindeef amu ko ci. dinaa ko layal nag ba mu leer nañ li ko ci yàlla defalit gisuma kenn ku mu ko ci defal alquran. dégg naa yéen ñëpp dégg ngeen ko sëñ Abdul Ahad wax ni nit ñëw na fii xam naa turam xam turu ndayam ak baayam xamu santam xam dëkk ba mu jóge bi mu ñëwee kaamil bi la téye rek jox ko sëriñ Tuubaa sëriñ bi teg ko ci tënk ko loxoom ubbeegu ko sax ni ko sa kaamil bi wow na waaye fa farixan kasabtum bi ci sootul baqara dañ cee fàtte aw sadda. sadda nag ki jàngul arab li ñuy wax tasdiid du ko xam waaye ki jàng français mooy li mel ni chiffre 3 bu ñu dëpp ci kaw araf loolu mooy sadda. buñ ko defee ci baat nday firi ni araf ba fa nekk ñaari yoon lañ koy jàng buñ koy prononcé comme tey booy wax muhammad da nga naan muhammadu ñaari miim a nekk foofu mais ci arab du rafet dendale ñaari miim yi ñaari araf ci arab du rafet ñu koy dendale moo tax bu dee arab day def noonu day asaf benn bi da koy effacé lim ko waroon a jànge mu remplacé ko sidda yow nii jàng yaa koy jàngaale ñu xam li nga wax. xam nga arab bu ne kazaba mooy firi wax na lu dul dëgg loolu mooy kazaba mooy mentir waaye bu ne kazaba daan koy sidda mooy démentir na weddi na kon maanaa boobu rek day soppi wax ji moo tax sëñ Tuubaa ni fa farixan kazabtum ji ci suutul baqara dañ cee fàtte sidda wi foofu yàlla waxul yéen seen kuréel gi dafa fen waaye dafa wax da ngeen a weddi kazabtum. sëñ Abdul Ahad ni bi ñu ubbee téere bi de wallaahi azim noonu la demee koo xam ni nag bu téyee alxuraan ci loxoom képp xam la ca manqué te ubbiw ko xam ngeen ni dafa moom alxuraan. defe naa wax naa ko fi sax benn année ay oustaz ay soi-disant oustaz yu ndaw di ma jéem a weddi ma di leen léegi ku ma weddi sëñ Tuubaa nga weddi waaye tamit du ma metti ndax yàlla mi sàkk sëñ Tuubaa sàkk yanant bi am na ñu koy weddi di ndax yàlla moo ni fa man shaa fal yuumin wa man shaa fal yakfur wala wax ci sootul Kahf fi ku mu neex gëmal ku mu neex weddil ndegam yàlla sax dañ koy weddi astama keneen yanant bi alayhi salaatu wasalaam ñaata yoon lañ ko weddi am na ko ñuy wax baltaxata saaba la dafa weddi si woon yanant bi ni ko duma la gëm mukk yanant bi wan ko kéemtaan mu bañ mu koy wani kéemtaan dem nañu ba ngoon gi jot mu door a nangu am na ku ñëw ci yanant bi ni ko duma la gëm mukk feek mbëtt mii dee dekkaloo ko ma door la gëm te rëbb la kat rëbb bu jàpp mbëtt mu dee dégg yanant bi taxaw di waaraate ñëpp taxaw wër ko mu ni kee di wax lu muy wax ñu ni ko nee na yàllaa ko yónni de moom de Màkka la bàyyi ko tudd Muhammad ibnu Abdullah mu ni ah kii dëgër na fi di yàllaa ko yónni ñu ni waaw loolu la wax de mu ni bàyyi leen ma defal leen lu gën a gaaw yanantu kay bu ko yàlla yónnee day def lu kenn mënul yàlla da koy def loolu kenn mënta def ñu door koo gëm bàyyi leen maag moom rek dikk ba fekk Moustapha taxaw mu jël mbëtt mi sànni ci digg géew bi ni ko bu wax ji bari comme yàllaa la yónni fexeel ba mbëtt mi dekki gëm la su la gëmee ma gëm la waaw mbëtt mii dee moom lay sànni ci géew bi soo fexee ba mu dekki gëm sa yanantu ma gëm la man daal di sànni mbëtt mi yanantu bi ni gees mbëtt mi ni ko yaa dabb man ana yow mbëtt mi man la kan mu ni ko labbayka wa sa'dayka ya rasulallah kooka fa la jaar gëm te yooyu téere yi indi na ko mu bari lool Sëriñ Tuubaa ñaataa ko weddi ci àdduna mujj ñëw sukk seeni woom jox ko seen bopp waxal na boppam ni ñetti géej a ngi man sëñ Bàmba képp maa ci labul jaar naa ko ba jàll te labuma ci ñetti géej ñu ne ko yan mu ni bi ci njëkk mooy njayu kajoor ajoor dañoo mën a jayaate lool lu nekk wax nañ ma ko waaye ma dal rek li ma déclaré mooy jaamu bi yàlla laa di liggéeykatu yanant bi ñu ne ko ak ban géej boo romb te laboo ci mu ni pexem tubaab bi fu nu yaakaar yóbbu nañ ma fa waaye xam nañ yëmu mag ku yàlla bind ma jaar géej googu ba jàll ñu ni ko ak ban mu ni laaji naar yi bi mu nekkee gànnaar naar yi lu nekk lañ koy laaj guddeeg bëccëg ngir jéem koo diingat waaye lu ñu indi sëñ Tuubaa jommal leen ci léeg-léeg sax dem na ba moom séqatu kook ñoom
ay taalibeem lay bàyyi mu jommal naar yi sëriñ mët jaw paxa dem na ba jaaxal naar yi moom ba naar yi ni ko anta cheikhu ndax yaay sëriñ bi mu ne laa ana xulaamuhu faxat man as góoram laa kat eggagu leen ci waa ji mu ngi ci biir te naar yi dem nañ ba signal ko ni ko yow rek xamuñu loo doon kon weddi mënu fee jóg waaye nag loo wax ci yoon wi deel teg baaraam ci li nga wax waaw looloo am solo bu la yàlla nattoo ngay wax ñu lay déglu da ngay góorgóorlu ba jàng li ngay wax jub da ngay wax fii la nekk waaw ko weddi tam yow dégagé nga sa responsabilité Sëriñ Tuubaa nee na maam moom alquran nu nu ko bindal mu ni mallakanil qur'aana man nag bëggoon naa ñiy weddi jàng waaw loolu dafa am solo jàng bala ngay wedd da ngay am xam-xam ndax boo déggul grammaire doo xam li mu wax il faut tam nga jàng grammaire ak naxu te moom nee na yàlla da koo womatal naxu ak aróot ak bayaan lépp jox ko mu mën ci lu ci kenn mënul ba ci arab yi kon nàmp sax dañuy yéemu ci ni Sëñ Tuubaa daan binde kon nee na mallakanil qur'aana tamlikan yaduum bi anna nii xillun wa hibbun wa xadim bokkut ak mallakanil qur'aana tamlikan yaduum wa maliki jaalani lahu alxadim bokkut ak mallakanil qur'aana rabbul alamin wa qaadahu liyal amin wal amin bokkut ak malakanihi llaahu tamlikan ajaz anhu siwaahu waliyal waxda najaz xoole yii yëpp moo ko wax yàlla moom loo na ma alquraanam ji kon boo ko weddee yàlla nga weddi parce que la ngay wax loolu mënta nekk mooy da ngay wax ni kon yàlla mënut nangam yàlla moom yëf yi nee na yàlla mi moom alquraan moom loo na ma ko mallakanil quraana waaw bu dee malakani tout court ci arab mooy firi moom na ma waaw kay waaye bu dee malakani mu sidda mooy firi moom loo na ma waaw kay dañoo jàngul xam nga léegi malakani boo ko waxee mooy bu boobaa mënatul a nekk alqur'aan mais alqur'aanu ndax day rafaa ndax bu boobaa faa'il la nekkatul maf'ulun bihi fa nga xam grammaire waaye dani malakanil qur'aana da koo man sóobal moom loo na ma alqur'aan moom yàlla ñum la ko moom loowee mbàkke mu ni tam lii kenn ya doom moom gu sax feek mu fiy nekk rek sama moomel la ñu ne ko lu tax nga war a moom alxuraan mu ni bi ànd na nii xillun wa hibbun wa xadim parce que yàlla mi moom yëf yi mooy sama xarit di sama soppe def ma liggéeykatu ki mu gën a bëgg moo tax moom loo ma ko boobu doon na doy mu delluwaat wax ni mallakanil qur'aana tam lii kan yaduum waaye wa maaliki kon yàlla ko moom loo mi boroomam jaalani lahul xadim man la def may liggéeykatu yenant bi loo tax mu moom loo ma ko boobu leer mu dellu ni mallakanil qur'aana rabbul alamin yàlla mi moom mindeef yëpp moo ma ko moom loo waaye waqaaduhu liyal aminu wal amin jox na ndigal yenant bi mu wommatal ma alxuraan jox ndigal jibril mu wommatal ma alxuraan jox ma dañ ko koo dénk boobu leer mu wax nag lu gën a garaaw mallakanihi damiruhu ji ku ko moom alxuraan ki ko moom loo yàlla mu ni mallakanihi allahu yàlla moo ma ko moom loo num la ko moom loowee mu ni tam lii kan moom koo xam ni ajaz dafa lottu anhu ci ni ma ko moomee si waaxu ku dul man Sëñ Tuubaa mënu koo moome noonu wala yàlla waxda najaz te li mu diggaaleeg moom man yàlla li mu diggaaleeg man Sëñ Tuubaa ne loolu réalisé wu na kenn mënu ci dara kon guddi gii war nañ cee sant sëriñ bi bu baax ndax moom alxuraan moomeelam la ba àdduna sosoog léegi mësunoo gis lii ma lay bëgg a wax Sëñ Tuubaa rek nga ko def xëy benn bis ñu nañ ko bindal kaamil bi yëpp ci bis bi balaa jant sox mag ñi daje bindal ko lépp avant muy sox jox ko 1913 ci njaareem sëñ bi daa génn rëdi ci tànkam bu tedd bi wurmbal bu mag benn espace mu rëdi ko ci tànkam ba mu mat mu ne ana maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko maa ngi mu ni man maa ko war a rëdi waaye yàlla nee na yaa ko war a sàkket maam Cheikh Ibrahima Fall la ko sàkket mu def ko kër tudde naa ko baytul quran këruk alxuraan bis ni ki tey am nañu ndigal li tax ma def lii nag mooy yàlla mi moom dénd bi dafa bëgg a tukkal dénd bi daa bëgg a dindi univers bi dafa bëgg a tukkal àdduna ndax soxla na déndam
li tax defu ko ba tey alxuraan jii ma leen di digal moo tax defagu ko saa bu ngeen ko noppee def àdduna tukki daal di wax ni tubaab ba ne ca tugal xonq nopp ba ca tugal amaana mu am fa jàmm waaye jàmm joojee bu mu ko jiiñ dara alxuraan jii ñuy jàng ko may pël ba yor ak juróom di sàmm la ko barkeelal juróom googee mu ngi tukkee ci alxuraan jii ma leen di jàngaloo amaana ko am jàmm te xamul fu mu ko jëlee fekk sama alxuraan jii ñuy jàng ko may su ngeen ko noppee jàng sunu borom lem dénd bi na ngeen ci farlu tànn ñaar fukki nit ak juróom ñu ko doy ci alxuraan boole ci jëmmi boppam moom sëñ Tuubaa boole ci sëñ Moodu Moustapha boole ci sëñ Fallu ñuy ñaar fukk ak juróom ñett mu ni bis bu jot juróomi kaamil 1913 bi mu ko santaane ba tey jii 2024 ba tey jii ñu toog kër sëñ Malick Diallo jàng dañ ko abul benn bis bu mu absent léegi calculer loolu ay ñaata million kaamil la 1913 ba ren di 111 ans bis bu jot juróomi kaamil yi ñu jàng ko loolu mësta am ci àdduna sëñ Tuubaa ko mës a réalisé kon su dee maa moom alxuraan war nañ ko nangu wax naa keroog ni musaabaqatul quraaniya maanaam concours alxuraan bu ñu teg raw gàddu gi ab xale bu jóge Tuubaa koy jël bu weeru koor ubbee moom ñëpp jullit lañu waaye taxawee kaamil bi di ko tari ba fajar léegi sëtu sëñ Tuubaa yi di ko def de jumaa ji rek sorul Masaalikul Jinaan ab sëtama fii taxaw di jàng alxuraan jëpp baqara ba naas di ko naafila أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين